You think my problem with Africa? One more day, one more. Vendredi. Le 11, 13h, 17h. Hein? C'est une classe, monsieur. Fils à mon. Monsieur Ndiol. Yeah, parce que je suis venu à la classe. Comment? Je suis venu à la classe. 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 Seigne Touba am morom bala altina bu soobe yalla bu ñëw xayna dina am lu ko soppi pour mu mëna def gis nga sax gis nga classe bi jamm ha un grand jarul te jaar parce que dañu ñëw commencé fi liggéey la gis nga li ha lor defar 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 fu muy mujj fiak xalam tan lañ ko raas li ban isel nga am fi pour xalé yi rek mëna nek ci liguel ci biir classe biir classe parce que ba pare classe mu seen jonne la wa classe am la mom mo fi genné ha classe am ha classe kan la yeah ba pare jigen mo fi jangale xana do le mo yow sa keur ni nga koy bayyi quoi ngir yalla madame kayta waaw man la assan diouf quoi dafa am lo xamanteni xam nga message lay doon ci yow la ko yalla jaarale nak xam nga du manquer le respect wala dara mais senegal ñoko bok te fii defe naa ne sa salaire fi lay jógee xale yi lay jàngal tamit say doom lañu xam nga fan yi yëpp xam nga presque weer a ngi fi ñu ngi fi nekk di liggéey xoola classe bi ni mu mel xoola xam nga bu ngeen génn seen kër yi sañ se couleuru parcelle xam nga bu nekk diri yànke bu ngeen ñëwee ci classe bi xale yi ngeen a jàngal sax mënu ñoom isen bu baax xam nga yee xam nga monsieur Ndiol duggoon na fi léegi bi mu ko gisee rek dafa waroon dem bureau directeur marché na la xam nga wax ne lii rafetul pour bu beneen yoonee xam nga nga xam li nga war a def parce que lii rafetul mais bu altinee boo ñëwee bu soobee Serigne Touba xëy na boo fekkee classe bi mu mel neneen di nga am xolu def entretien bu soobee yàlla loolu laa yaakaar quoi parce que lii moom naa si lii moom rafetul parce que dañu fi jaar raxas ko ba mu set xam nga jël suñu doole ak suñu alal ak suñu lépp def ci xam nga ñëwaat mu mel nii xam nga that's not good anyway mucc ak xewal madame Kayta xam nga yow la mbir yi tombel ah nii lañ koy tege ci àdduna bi nag ñëpp gis ko ñu xam sa liggéey ci école bi xam nga teguwul ci yoon mucc ak xewal bàyyi